salaamaaleykum gars yi dellusiwaat nañu fii ci Sen Sport 221 dañuy ñëw jottali leen lenn ci këyiti xibaar yi. Alioune Badara Baldé mi nga xamante ni fan yi ñu génn rek la signé foofu la ca Feyenoord nekk ca Hollande moom attaquant 18 ans bi la jógee fi nga xamante ne mooy jàmbaar këyiti xibaar bi nag dafa xëy di xam ne li nga xamante ni mooy salaire bi muy fayee ko foofu la ci weer bu nekk buñ koy xeema nag dina toll ci 18 000 €, maanaam fukk ak juróom-ñett ci ay junne ci xaalisu tugal moom la kii di Alioune Badara Baldé di fayee ko foofu la ca Feyenoord buñ koy xeema nag ci suñu xaalis CFA mu ngi toll ci presque 11,8 millions de francs CFA moom la ki nga xamante ne mooy kii di Alioune Badara Baldé di fayeeku foofu la ca Feyenoord ci weer bu nekk. moom nag moo nekk actuel meilleur buteur fi nga xamante ne mooy ci championnat bu Sénégal ndax avant muy dem dugaloon na toll ci 3 bi ak club bi nga xamante ni mooy jàmbaar. ki nga xamante ni da mooy Krépin Diatta mi nga xamante ni signé na foofu la ci Monaco ni ki démb rek mu nekk transfert bu gaaw bi nga xamante ni xew na moom nag Krépin Diatta kayiti xibaar bi xëy na ci ay mbiram di wax li nga xamante ni moom def na ko foofu la ca Belgique joué na lu toll ci 96 match ak FC Bruges dugal lu toll ci 20 buts amal 11 passes décisives gagné championnat bu Belgique ñaari yoon gagné tam li nga xamante ne mooy super coupe de Belgique moom ki nga xamante ne mooy Krépin Diatta jamono yi nag dem na foofu la ci Monaco te séntu nañu ne dina joué matcham bu njëkk ci weekend bi buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. ki nga xamante ni nag mooy Sadio Mané ak Liverpool ñoom jamono yi mën nañu wax na ci crise la ñu nekk ndax kat bu ñuy xool Liverpool jamono yi mu ngi ci jafe-jafe dañoo nekk taal ci guddi yu lëndëm a lëndëm yàggul dara Liverpool moo jiite woon li nga xamante ne mooy English Premier League bi nekk ci bopp championnat bi waaye nag léegi ñu ngi wàcc ndànk bu ñuy xool li ci gën a doy waar mooy 5 derniers matchs yi nga xamante ne Liverpool joué nañu ko amuñu ci benn ndam juróomi match la ñu tegale di jël ay match nul ak i défaite ñoom waa Liverpool li ci gën a doy waar sax mooy 4 derniers matchs yi ñu mujjee joué dugaluñu benn bal Liverpool ak li nga xamante ne mooy Mohamed Salah Sadio Mané wala boog Firmino muy attaquant yu am doole yi nga xamante ne am nañu ko ñu tegale ñeenti match te dugaluñu benn bal ñoom waa Liverpool. Burnley nag démb am na victoire bu njëkk contre Liverpool foofu la ci Anfield 46 ans après maanaam ñeent fukki at ak juróom-benn Burnley mënul woon fekk Liverpool foofu la ci Anfield dóor ko waaye démb loolu yàqu na ñeent at yi nga xamante ne tam Liverpool toog na ko te kenn fekkul ko foofu la ci biir Anfield dóor ko démb loolu Burnley yàq na ko depuis 2017 Liverpool ñàkkul benn match foofu la ci Anfield ci li nga xamante ne mooy English Premier League bi waaye loolu lépp yàqu na kon nag bu Liverpool jamono yi ñu ngi ci guddi yu bër setagut ñu ngi wàcc ndànk-ndànk ci li nga xamante ne mooy tableau championnat boobu la di English Premier League bi. ca bitim réew ki nga xamante ne mooy Zinedine Zidane moom nag dañu ko testé positif ci li nga xamante ne mooy coronavirus moom coach Real Madrid bi la gannaaw jafe-jafe yi nga xamante ne mu koy dund foofu la ci Real Madrid yeneen i jafe-jafe dolleeku na ci ndax kat Zidane bu ñu fàtte ne dafa jógee toog ci ñaari coupe tegale ko muy super coupe d'Espagne naka noonu ci li nga xamante ni te mooy coupe du roi bi nga xamante ni équipe bu 3e division moo ko dóor waaye nag ki nga xamante ne mooy Zinedine Zidane tey ji dañu ko testé positif ci coronavirus jamono yi ber nañu ko du mën a bokk ci li nga xamante ne mooy équipe boobule di Real Madrid maanaam du mën a def liggéeyam fileeg ñaari semaine ñu ngi ko ber ak képp koo xamante ni amoon na contact ak moom kon nag ki nga xamante ni moo nekk adjoint foofu la ci Real jamono yi mooy jiite équipe bi te war leen a yóbbu ci li nga xamante ne mooy match bi ñu dëkkmal seen diggante ak Alaves. transfert la ñu koy jeexalee ak ki nga xamante ne mooy Martin Odegaard nekk moom itam foofu la ca Real Madrid moom nag jamono yi kii di xibaar yaa ngi xam ne dina dem foofu la ca Arsenal gannaaw bi nga xamee ne kat moom kii di Odegaard dafa nekk di dund ay jafe-jafe foofu la ca Madrid ndax kat joxuñ ko temps de jeu bu doy mu wax ne day génn club boobu leen nañu ko able mbaa ñu jaay ko mu dem moom kii di Odegaard jamono yi Real Sociedad ak Arsenal ñoo koy xëccoo waaye kii di xibaar baa ngi xam ne Odegaard tànn na Arsenal te séntu nañu ne du yàgg dara dinañu ko gis foofu la ca London. ki nga xamante ni itam moom la ñuy wax Fikayo Tomori nekk défenseur u Chelsea bi nga xamante ni jamono yi able nañ ko foofu la ci AC Milan moom nag jamono yi kayiti xibaar yaa ngi xam ne mu ngi ci yoon jubali foofu la ci Italie war a amal li nga xamante ne mooy médicalam dinañ ko able nag lu toll ci juróom-benn weer bu ànd ak option d'achat moom ki nga xamante ne mooy Fikayo Tomori jógee foofu la ca Chelsea war a dem fi nga xamante ne mooy ca Milan AC.